asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo tekkaaral nag gi ñu fi nemmeeku ci tàmbalik semaine bi ba léegi mooy wéy ci gox yu bëri ci réew mi waaye nag buñ demee ci boori bëj Saalum bi jàpp guddi gi ci guddik tey bi waaye ëllëg tamit ñu ngi fay yaakaar ay taw rawatina boori Kédougou image satellite bi nag mu ngi ñuy wan ay asamaan su leer ci boori bëj gànnaar gi jàpp côté Sénégal bi waaye ay niir yu faral di doxantu diggante diggu réew mi jàpp boori bëj Saalum bi buñ demee nag ba guddik tey gi lee ci prévision yi dañu gis que ne asamaan si dana leer niñ ko gisee léegi rawatina ci boori bëj gànnaar yi jàpp boori penku waaye bu ñu demee ba ci guddik tey gi la jàpp ëllëg ci suba dinañ ami niir yu diis yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci boori bëj Saalum bi rawatina nag boori Kédougou foofee ñu ngi fay xaara ñu ngi fay yaakaar ay taw yu ànd ak dënnu taw yoo xam ne dana néew wala mu diggu doomu ci boori Kédougou waaye tamit nag ñu ngi koy yaakaar ba léegi ci boori Kolda ci guddik tey gi la ay niir yu diis yoo xam ne nañ ko nemmeeku boori Ziguinchor ak Sédhiou foofee nag ci yenn gox ci boori Casamance yi mun na fay indi ay taw ci guddik tey gi la bu ñu jàllee nag ci boori température yi gis nañ que ni dana wéy di kawe ci gox yu bëri ci réew mi tàmbalee nag ci ñaar fukki degré ak ñett ci boori Thiès ñaar fukki degré ak ñeent jàpp ñaar fukki degré ak juróom benn ci gox yu bëri ci réew mi Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent waaye ñaar fukki degré ak juróom ñaar ci boori Kaolack température yi gën a kawe nag ñu ngi koy nemmeeku ca Matam ak Bakel ak ñaar fukki degré ak juróom ñett ëllëg ci daanaka alxames bi asamaan su dal la ñuy nemmeeku ba léegi jant bi moo fii gën a fës dana leer bu baax ci boori bëj gànnaar gi jàpp penku bi ay niir yu sew danañ doxantu ci diggante diggu réew mi jàppe boori Ndakaaru ak li ko wër waaye buñ demee ba ngoon ci ngoon jëm ci boori guddi gi ñu ngi yaakaar ay taw yoo xam ne dana tàmbalee daanaka ci boori Kédougou taw yu ànd ak dënnu ci boori Kédougou waaye ay taw yoo xam ne dana xaw a gën a néew ñu ngi koy yaakaar ci boori Tambacounda ci boori Kolda ak li nga xam ne moo jëmee Ziguinchor jëm ba Sédhiou température yi nag bu ñu waxee tekkaaral dana ànd ak température yu kawe rawatina biir dëkk bi ñi ngi xaarandi fanweeri degré ci boori Ndakaaru fanweeri degré ak ñaar jàpp ba ñett ci côté Sénégal bi ba ñeent sax na Ziguinchor ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñeent ne ba ci diggu dëkk bi ñu ngi yaakaar fanweeri degré juróom benn jàpp fanweeri degré juróom ñett waaye ñeent fukki degré la ñuy yaakaar ci boori Diourbel ñeent fukki degré ak benn ci boori Podor ci boori Matam tamit waaye ñeent fukki degré ak ñaar ci Bakel muy température bi gën a kawe mbokk yi ci tënk rek asamaan su dal lañ fi am ci gox yu bëri ci réew mi fu dul nag bëj Saalum bi rawatina boori penku li ci mel ni boori Kédougou ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dëndu ci guddik tey bi waaye tamit ëllëg taw yooyu nag dana wàlliyaan jëm nag ci boori Kolda jàpp Casamance ci guddik ëllëg muy alxames mbokk yi li ma doon xibaar yi ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf